عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. lambar ande Serigne Touba ñëw fekk fi seen femme day jox ko ko doxal yàlla ko dox deewal ci barke borom Touba Serigne Saliou soxna ko zangago alhamdulillah alhamdulillah amanati yàlla bur bi yàlla sant baaya alhamdulillah loxo ca kaw ci Cheikh Bass Abdoul Khadar alhamdulillah sant yàlla bur bi yàlla sant baaya loxo ca kaw ci Cheikh Bass Abdoul Khadar alhamdulillah wa sant yàlla bur bi yàlla sant baaya loxo ca kaw ci Cheikh Abdou Karim Ba Cheikh Modou Daba alhamdulillah akidi wara lu dul Cheikh Saliou Mohamed Andal Oda Dela Nima Andal Cheikh Saliou Mohamed Andal ku bëgg Serigne Saliou loxo ca kaw Mohamed Andal Oda Dela Nima Andal ku sopp Cheikh Saliou Mbacké defal ni sa loxo nu ma gën si inna sukur ila ashakur loolu dëgg la Allah ila Allah ala sukur Cheikhul Khadim neel la ibnu khulbi kuy bay fal defal ni la yam no xol bi day ne xol kuy bay fal defal ni la yam no xol bi day ne xol Allah ji fallo baax mo ci fallo baax amon sen ci fallo baax amon sen ci fallo baax amon sen ci fallo baax and ak sen fallo gi ko taxaw sen fallo baax fallo baax jure mo gindi la xay murtala juma man bo ko sopp sen fallo gi ko taxaw ca ko magal ko tax dara digle taxaw ca ko magal sen fallo ko def yalla nga fekk de sen fallo baax xay murtala juma mo sen ci bi kureer mu gindi la billahi sen fallo baax juma di matna du rabbi ñëw na juma di matna du rabbi ñëw na lo ñu wala di mi kenn du fay juma di matna bay la buura nga su bay la lo billahi sen fallo baax na la waaw day fam di la amana la waaw day fam di la la
billaay sëñ Fallu baax du ñàkk yaakaar kum seetu doo xaar du ñàkk yaakaar kum seetu doo xaar Fallu baaru la xaar Bayu Murtala jarama galas jarama galas jarama galas jarama galas jarama ala Fallu baaru la xaar Sama Mbakke ma leen gënal sama Mbakke ma leen gënal si Fallu Mbakke baaru la xaar si Fallu baaru la xaar moo tax nag dëgg naa wala yalla bari nga tax nga bay daam Seex Saaliw borom ba bu dëgg yéeram abaysa Mbakke baysa joto xulaande Mbakke du dural ya borom jàmm ji yaay borom jama borom jama yaa dama joto xulaande Seex Isa Jeen na baax Seex Bamba gërëm na la Seex Isa Jeen na baax ana Seex Pi borom jama baax Maam Bamba gërëm na la Seex Isa Jeen na baax gërëm na la Seex Isa daga baax Seex Bamba gërëm na la Seex Isa daga baax gërëm na la kuy bay fal dugul mànkal seewal gër na la ay ma ko bi digle ko ko makal maam Seex Ibrahima Fall kuy bay fal nanu ko mànkal seewal gër na la may si biir kum na faal tooli tooli dara waa ay sa biir kum na faal tooli dara waa may si biir kum na faal jaaraama mam dara waa may si biir kum na faal jaaraama mam dara waa jaaraama mam seera waa bu ko nag yow mu ñaar jaaraama mam seera waa bu ko nag yow mu ñaar ku bëgg seera fan jugal taxaw magal ndaw yi ngay ñaar xolaa day na fa Seex Moodu danga baax Seex Abdu mooy sa baay Seex Moodu danga baax Abdu mooy sa baay Seex Moodu Seex Abdul Karim Seex Bamba mooy sa baay xoolaa Seex Moodu Abdul Karim Seex Bamba mooy sa baay xoolaa danga baax Seex mooy sa baay ku bëgg Seex Abdu borom baax Seex Bamba mooy sa baay xoolaa danga baax mooy sa baay Seex Abdul Karim mooy sa baay Seex Bamba mooy sa baay Abdul Karim mooy sa baay Bamba mooy sa Seex Abdul Karim mooy sa baay Bamba mooy sa baay xoolaa borom gaal gi jël na gaal bay moom dara borom gaal gi jël na gaal wala mi ni ñëpp jóg taxaw taxaw ñu magal sëñ ko taxaw jël na gaal ma sey jóg taxaw taxaw ñu magal xalifa bi jar na ko jël na gaal ku bëgg xalifa bi jógal taxaw mag na si ñu taxawa borom gaal gi jël na gaal bay moom dara borom gaal gi jël na gaal bay moom dara borom gaal gi jël na gaal amin amin lu mu fi gën a yàgg xéewal di baawa ak ndal tawel di gën a yàgg xéewal di baawa bay moom taxaw lu mu fi gën a yàgg xéewal di baawa xalifa la moom xalifa la di gën a yàgg xéewal di baawa ku bëgg xalifa bi jógal taxaw mag na si ñu taxawa xuraaba di gën a yàgg xéewal di baawa ibnu sa Basiiro di tane da nga ba Basiiro di tane ba Maam Seex ki may nafa iblisa fi bahri ma yomba DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf ani nafa iblisa fi bahri ma yomba